Macky Sall moom dafa am loo xam ne daf ko delloo ginnaaw suñu démocratie réew mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi daf ko nërmeel am na ci yoo xam ne waxoon naa ci ndax dañoo am position moom suñu parti moo ko jëloon muy le président Abdoulaye Wade génne un communiqué muy le cas Sonko wane moom jàppaleem wax suñu groupe parlementaire na ko jàppale te jàpp naa ne Sénégalais yi xam nañ ne parti démocratique Sénégal amoon na ci taxawaay bu mat biir assemblée amoon nañ ci taxawaay bu wér bu sincère ngir jafe-jafe yi Sonko nekkoon mu génn ci ba bataaxal bi Abdoulaye Wade mujjee bind ci doyen des juges wax ko possibilité yi mu am ngir Sonko moom boppam ngir jàpp am loolu jàpp naa moom lañ def loolu beneen réalité la boo xam ne jàpp naa ne mbiru yoon la am na foo xam ne fa laa ci mën a yem